Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance. Salam alaikum, mbokku téléspectateurs yi ñi am mbégte am contentement bu mag pour jàkkaarloo ak yéen fi nga xamante ni bii moo di Mediapolis 221 seen diversion tàmbali na pour di ko def andi ceek ki nga xamante ni bii moo di Cheikh Yel kono balaa may jox Cheikh Yel mu nuyoo ma nuyu waa Sénégal nuyu waa diaspora bi nuyu képp koo xam ne bii yaa ngi bëggee li nga xamante ni bii moo di diversion ak li nga xamante ni bii moo di Mediapolis 221 di dugg si hôpitaux yi di nuyu malade yi di leen jox loxo quoi di leen wax ngeen jug ñibbi parce que affaire yi affaire reewande la quoi am na feebar yoo xam ne jërul ngay tëdd foofu quoi di xatal lal yi dugg naa foofu gis naa nit yi quoi am na ñoo xam ne soj moo tax ñu tëdd si lal yi affaire yi yomb yooyu jóg leen ngeen liggéeyi quoi ñi nga xam ne nag affaire bi feebar bi attaqué na leen ne leen docteur yi teg loxo bu baax a baax pour ñu mën a delluwaat seen activité dugg si kaso yi kon du mu dugg day romb quoi di leen ñaanal ñoom ñi nga xam ne caabi day féete leen ginnaaw caabi yi féete leen kanam bi nga xamante ni bi dinañ mën a delluwaat seen i activité loolu laa doon ñaanal ñi nga xam ne ñooñu la caabi féete ginnaaw sax maa ngi lay bàyyi nga nuyoo ak say fans ak téléspectateurs yi lay seetaan. merci Polo. jërëjëf merci. di am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. incha allah ñëwaat fii si émission bu mag bi ñu naan ko divers show. ah. c'est di wax ne dugal na dikkati nañu dikkati nañu. bu nu pontu jàmm bu nu paagalaal la seen aram nañ. ah gars yi. soo demee mënu taas na. namoon naa leen loolu. dina maa ngi gën a namoo. waaw boo weekend. noo leen dundee weekend bi mbaa neex na. nuyu nañ ñëpp. di am mbégte bu baax a baax a baax di nuyu waa Europe. waaw. sunu gars yooñu foofu nga xam ñu ngi fay waaj. ñu baax ñooñu. waaw ñu baax ñooñu. waaw. di dem waa Murcia maa leen nuyu bu baax a baax ci Espagne la nekk. ak waa Malaga. ñu leen nuyu bu baax a baax a baax incha allah ñu ngi ñëw. waaw suñu kii fàttewuñ ko. macha allah mi ngi ñëw quoi. ñu ñaan ñooy dem. information boobu jot nga. waaw ñu ñaan ñoo war a dem. yàlla baax ñu nuyu nag sama gars yi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi muy Jo ak booy Lil ak Soda booy bu bees la Soda mu lay nuyu bu baax a baax a baax a baax Pulo waaw du nuyu suñu sponsor yi waaw adduna fii ku ñeme dañ laa dee du dëgg waaw ñoom ñoo ñu dee moo tax ñu ñeme du dëgg dëgg la di nuyu waa ISMI duma taay di ko wax ISMI école bu mag la bu mag bu nekk fii biir Kër Massar yaa ngi dégg fi mu nekk nag ci Kër Massar mooy boo ñëwee ba station Kër Massar di dem garage Dakar moom moo la faree gauche faree la droite gars yi daw leen gaaw ngeen ñëw ISMI parce que fu mu toll nii ISMI daa commencé saturé du dëgg kon nag numéro yaa ngi noonu di daw si suufu écran bi boo leen ci ootee rek dinañ jox information parce que ISMI école formation la boo xam ne yaa tout formation bépp la ñuy def boo bëggee wàllu pâtisserie comme lii may liggéey pour lu nëbb nga ma sa bopp de. dugg naa de yëgoo loolu. dugg naa. même ma wàccoog nuyoo ba pare kon dugg naa yàgg na formation de la pâtisserie. da ngay cuubu de yow da ngay cuubu. yaa ngi dégg mu ngi noonu. ñu ngi ci wàllu sponsor yi. ñooñu boo bëggee def couture am na fa. wala boo war a def informatique. xam ngeen ko xale yi fu mu toll nii ak fi réew mi toll nii xale yi gis naa leen bëgg nañ informatique trop. ISMI day def formation boobu kon daw leen gars yi ngeen ñëw boo leen wootee ci numéro yooyu rek di nga leen jot. ñu amaat beneen sponsor nag boo xam ni daf ñoo accompagner waale
ci émission bi. waaw muy waa EITS. ndeysaan. EITS ñooñu. ordinateur bu góore. waaw ñu jaay ordinateur bu jigéen bu góore. non non góore. li gars yi naan na góore. yow bu la neexee jigéen nga amu fa. na góore rek moo fa am. kon pour la. waaw ordinateur yi nan la yow mën nga maa wax ordinateur seen efficacité. ordinateur yi dama see am moo tax ma sawar see wax. dëgg la. ndax ñi nga xam ne bii dañuy jaay ordinateur yi bii ñu ngi fii ci Kër Massar. tout près. ku leen soxla numéro yaa ngi fii boo wootee. dégg leen jot leen. ordinateur yi ci laa bëgg a wax tuuti quoi. dëgër gu mu dëgër comme li nga wax ne góore. waaw ordinateur yi góore la quoi. waaw. ordinateur yi dëgër na. ordinateur yi baax na. ordinateur yi efficace. te loo si xamul nag prix bi dafa abar daabal. prix bi dafa abar daabal soxlawul saa ngay laaj ñaata la tawal gaaw. ngi ñëw fii Kër Massar. taw leen. wala nga jël sa téléphone nga woote. bu ko defee di nga am loolu leer. kon saw daal. loolu la ñu amoon ci li nga xamante ni bii la ñuy wax suñu sponsor yi. ñu bàyyi la ñu dugg si li nga xamante ni bii moo di actualité bi. voilà pour loolu. tey. ndeysaan. pour loolu man damaa fu mu toll damaa tiit. man damay ragal sama fit bi daw sax xamante ni moo wéy. ndeysaan. pour loolu. man làmb ji gënt naa ñu door fi nit ba mu 5 ans. faatu këlëb ñu ne ala ñu ne yóbbu nañ ko moor na dee na. faatu xoolal loolu rek. man làmb gis naa loolu. pour loolu seetaan nga démb làmb ji. oui déglu naa ko. waaw dégg parce que. foofu nag bëggoon naa ñu dugg fa may ma foofu. foofu waaw parce que. parce que làmb yi tamit. waaw. yéen a ngi yàq bës bi. bës pour ma wax leen kan. voilà. parce que démb man toog naa ba si yàgg am na benn jigéen moo dëggal loolu sama koñ. moo may laaj ba xam tey la combat bi te boobu gars yaa ngi waaj a sëgg. xoolal loolu rek. xam nga dañuy wàññi bësu làmb maanaam xaalis bi c'est vrai baax na. baax na koom bi mais tamit. kon soo day sóoraale waaye toog kër ga. waaye toog kër ga muy nga xam ne waa ASC toog kër ga. waaw si ñooñu la ñu bokk. am na ñoo xam ne ASC toog kër ga lañ bokk comme sama classe gi nii. waaw duñ def stade. amuñu ticket. amuñu ticket. suñu tànk yi baaxul. foog nga sóoraale leen. waaw suñu bët yi neexul. foog ñu toog seetaan télé yokk lumière bi. waaw. dégg nga léegi. rajo nga ko doon déglu. waaw rajo. ñu naan ndeysaan ki nga xam ne mooy Sa Thiès su meeku na ki nga xam ne mooy moo seen man fu ma nekk xaw ma sax lan laay def muy sotteeku ndox moo seen xam nga boo ko gisul ngay dégg ñu ne moo seen door na. moo seen door na. Sa Thiès si def na. ma ne waaw man. léegi li nga wax dëgg. combat yi day lay teg télé en direct quoi. mooy yoon. nit ñi mën a seetaan mën a commentaire mën a bég. démb ki nga xam ne saa daan na. ñun suñu koy affaire bi dafa def selam te fan si moo seen ñoo nekk foofu. loolu. te su fekkoon télé yi def ko accompagné. dëkk bi day day neex kon noonu ñoom man daal bu ñu waxee interview lay am interview lan mooy interview. ku ko bëgg da ngay jënd code. di nga xam sa bàyyi man dama xam njëgu code. dëkk bu nekk bii. waaw fii fu ñu toll. nit ñi di nga war a dépenser suba. suñ jëndee ko code nga jënd code. est-ce que yéen xalaat ci li ngeen wax. waaw. Polo. démb. waaw. combat bi am na. ki nga xam ni mooy Eumeu Sène. moo seen waaw. moo daan waaye Polo. li gars yi yaakaaroon ak li am du benn. Baadu. Eumeu Sène. moo seen waaw. gars yi danoo yaakaaroon ni fu mu toll nii jël na retraite. moom jël na baatoo. xam nga ñan laa yërëm. booy. ñii ñëw quoi booy yi nekk ci làmb ji. man démb beneen Eumeu Sène laa gis. waaw. démb. waaw beneen Eumeu Sène laa gis nga gis. waaw te Eumeu Sène bu ma gis man musuma ko gis. di ko li ma wax beneen laa gis. Eumeu Sène bii taxaw. nga xam ne Eumeu Sène lekk na poids yi quoi. parce que biceps yi ma gis. nekkul biceps yoo xam ne day lekk ay omelette. moom loxo mënul def nii. caa waaw nii la lay def ak gàttaay bi mu def nii. waaw man de kay Sa Thiès tey ngaa dee. léegi nag. subhanallah. Sa Thiès. kenn yéenewu la ko. waaw yéenewuñu la ko quoi. xale nga. da nga waaw. sa avenir mu sa kanam. comme ni ko Bécaye di waxee.
sa avenir mu ngi sa kanam yaa ngi dégg kon demal def roi te booy nañu respecté mag ñi xam nga ku la njiitu ci léegi bu la lëndëm moo la mën a wax kay toog fii waaw du dëgg dëgg la may ma conseiller ça c'est Thiès ñëwal ci loolu c'est Thiès pour la mooy wax ak yow quoi pour en tant que grand frère non yow def en tant que baay yow ni en tant que kuy liggéey si pâtisserie yow course moo woon sax bu dul waaw course laa woon si lam kono am nga kattan quoi xam na ne am nga kattan ak entraîné nga quoi kono ndam yàlla mooy joxe ko kono li mu bëgg mooy booy bëree waat ak keneen respect bii quoi nee ni sooy bëree fugg bii bul jàppa koo jàkkaarloo rek yaa ko mun quoi dëgg la da ngay taxaw parce que bëre stratégie la quoi dëgg la ah dëgg la voilà dëgg la nit saa boo ko dóoree waaw da nga war a arrière waroo ko dóor topp ko di ko dóor rek ah conseil boobu laa lay jox quoi boo maanaam boo fekkee da ngay bëre nga dal quoi dal bi mooy nga taxaw nga déglu ku nga xam ne mooy sa adversaire voilà kon bul def bëre rek nga ne da nga koy daan quoi parce que léegi ñëpp yeewu nañu quoi yow rek yaa des waaw loolu la de su ma sañoon nag nga xoolaat bu baax a baax ni nga taxawee si géew quoi ah lumbal yu bëri yi nga wàññeeku quoi lumbal affaire jigéen la quoi. non non bul xool si kii pour la muy wax pour la muy. waaw la kursu laa woon quoi. mbër booy nekk fii si kii bi yëpp nu mu doon entourage bi côté bi yëpp. waaw yaa ngi dégg. ci banlieue bi. pour la muy. lu ma ko bañ ak lu mu nekk ba li ma koy xeex am na boo yoo xam ne yu bëri dañ koy la conseil am. billaahi wallaahi. mu ngi nii. bu Siteu demee ñëw si yow. xale nga am nga avenir. te yëpp am nga kattan quoi. dëgg la. kono paa bi de la nax quoi. xam nga magum roj. mooy Moustapha Guèye numéro 2. parce que gis nga mu ngi rangale boo yi quoi. xam nga c'est pas rien sax. wàllu ni ñu tuddee ko yaa ñu tuddee mbay yi ñu jaare jox cër. ñu jaare respecté. ñu tuddee ko ñu jaare respecté lañu. Moustapha Guèye maam la saa moom maam la quoi. waaw maam bu demee bay jël ay victoire xale. yoo xam ne dañoo nekk si yoon. kon affaire bi dégg nga xoolaat ko quoi. beneen bii mooy Riis Ndiago. ak ki nga xamante ni bii mooy Fogole xaw ma fakala ah. ñoom ñaar seen combat bi. non neex na neex boo xam ne. waaw. combat bi tàngaane tàng boo xam ne. waaw. combat musul mel noonu. waaw man mbàccum jënd bu métti gii mbàcc rek nga gis nii mbàcc rek nii. waaw man mbéy yëpp nga gis. foofu ngóor la. waaw bu la. waaw gis naa si benn waaye. réew la waa ji waaw. maa nga gis si réseaux sociaux yi. waaye ne sociaux yi. daa bëree mbër la de. bu bëree ba pare. waaw. waa ji dañ koo dóor ay laaw ba waa ji réer ñu naan ko waaye ba waa ji comme. mu rek mu ñëw. di ko interroger pour mu wax. waa ji laa ilaha illallah bàyyi naa bëri. subhanallah. sa waay am nga avenir la mu nii bàyyi naa bëri. woo man ak ku yi ma doon nii. waaw bàyyi naa bëri bàyyi naa nee na moom bàyyi na bis ni ki tey ndax dóor yi. te làmb bu amaatee. di nga ko gis muy bëri. léegi moom a jaaxal. pulo. dóor yi te ñu ko wàññi ñu bind benn dëgg na ñu dóor yi nañ ko wàññi. waaw parce que ki nga xam ne mooy Riis Ndiago. waaw. ak Fogole xaw ma fakala. waaw. ñoom ñaar seen dóorante yi métti na métti. boo xam ne man mujj bi damaa xum. teew dóoruñu la. dóoruñu ma ne damaa xum dafa mel ni man la ñu doon dóor. dégg nga lii. ñu sotti ma ndox ma jóg. ma naan leen match bi ñaata la. ñu ne ma noonu combat nga doon seetaan. xam nga dóor yi métti na ko. alhamdulilah ki nga ko dóor de xam nga kon lu mu war a wax. waaw. léegi nag Eumeu Sène moom mooy maire fële fal nañ ko am. Eumeu Sène yow yaay maire Guédiawaye. waaw léegi nag fal na ko te mérité na ko nag. mérité na ko. waaw kon beneen fal bi. waaw. Balla Gaye mooy maire Parcelles. foo ko teg. foo ko teg yow. fu ma ko teg kay. waaw mooy ki daan mag ñaar. waaw. doo li nga koy waxee doo. waaw. daan naq benn. waaw. kooku kay
boo ko joxee da nga kaa war a jox boo ko joxul da nga kaa war a jox. léegi mu yomb. léegi Balla. waaw dugg géetew dugg fële nga xam ne mooy parcelle. waaw. te waa parcelle di leen defar bagage. waaw. Modou Lo 2 fois yow 2. waaw kooku mënul nekk maire parcelle. mënu kaa nekk nag. léegi Modou Lo. waaw. yow yaay maire Pikine. wax nañ ko di yàgg nag boobu wax nañ ko pare. na waxuñu ko de. si boobu moom moo nekk foofu kay naka jekk moom moo fa nekk kenn mënu kaa dindi ci waa Pikine. Modou Lo mooy maire Pikine. waaw kenn mënu kaa dindi. Balla Gaye maire parcelle. Eumeu Sène maire Guédiawaye jeex na. léegi nag. maire yi jeex na. léegi nag. waaw. des na ñaari luur nag. loolu. gis nga Tapha Tine nu mu toll. subhanallah. ay Tapha Tine. bu la rangé woon. waaw. rangé la lil rangé le kii ni zoo mi. joo waaw. ah dañ mën nañ cee safaale sax. man kenn. billaay man damaa xool Tapha Tine. ma xool Malick Thiandoum. waaw. soo picc ramatu yooyu laa gis dégg mu picc ramatu yooyu. ma xool Balla Gaye. ma xool Père Bécaye. waaw nii xool. Bécaye daf ngi mel ni seen bi xale bu ndaw. man mbër nekkul nit. Tapha Tine mujj bi dee angale la doon lakka. les chercheurs sur les messieurs. waaw boo ponkalee xam nga sa xel may dem. xam nga mu nekkee nit ñi ponkal ñooy. waaw yow doo maîtriser sa bopp. waaw loolu moo ko dal. maanaam booy wax yenn yi. da ngay dériler rek da ngay pétri dériler mais day lakka angale. ba dana ko foog you. yeah foog you. anyway booy bi naan anyway. ah dañuy jàng kii école. anyway mooy après. anyway lii quoi mooy pulaar. maanaam ci anglais mooy après. boo ko déggul anyway. après di nga xam mooy maanaam après yow affaire bi ni muy demee anyway. mais diggante ki nga xam ne mooy Balla Gaye. ak Tapha Tine yow lan nga koy jàngatee ñoom ñaar. ni ma ko jàngatee. te jàngati ko. waaw. Balla booy bi. waaw booy bi. Balla. nu Tapha Tine. Tapha waaw. xam nga Tapha Tine macha allah man naa Tapha ki ko doon bind man xam naa ne malaaka apprenti yi binduñu ko. malaaka yi. apprenti malaaka yi. ah apprenti malaaka yi am nañu apprenti. waaw dañoo xam bu bindee rek ba pare. patron bi mooy. nga xam ne patron bee bind. yaa ngi dégg. am na ñoo xam ne dañ leen bind pare bu ñu bind saa ñu. ñu daw ñoom dañ mooy ñu daw ñu yàqamte. léegi. xanaa kii si la bokk Joël. ak lii moom daa yàqam bi at moom dee naa dee bind ko rek yàlla buy commencé defar naajal bi lii day ñàlle. waaw léegi. combat boobu ni ma xamee. mooy dinaa leen wax bii di ñëw ni muy demee. bii di ñëw nga koy wax. parce que dinaa xool après. waaw man damay def loolu. dinaa xool après xool sama mbir yi ni muy demee. yaa ngi dégg pour la bu ñu jógee foofu fan lañ jëm. waaw Sénégal fi ñu jógee si li nga xamante ni bii mooy làmba bi dañuy dugg si li nga xamante ni bii ñooy waa politiciens yi nga xamante ni nii di ñuy def lu leen neex. lu neex. ndax jamono ci may wax dafa am ñoo xamante ni nii dañoo dem fi nga xamante ni bii mooy Mbourkat. Mbourkat dégg naa ko. lépp lu fa nekkoon ci li nga xamante ni bii moo di hectare jël nañu bii bukki bii sàmm bii njuur. pour lan. pour lan ñi nga xamante ni bii ñi ngi wax Prodac da leen épinglé pour atte leen ci li nga xamante ni bii jël nañu kon ñoom ndekete ñoom dañoo jël ba presque suuf bi yëpp jeex lim lañ nag seen tur de. soo leen buggee ma lim tur yi par kenn. Pulo bu fi tudd turu jàmbur. Pulo bu dee risque boobu. xam nga loo moomuloo. waaw. li nga xamante ne bii askan wi ñoo ko moom. waaw. fexeel askan wi jot. dëgg la fexeel askan wi gis seen bopp. dëgg la. kon benn nit ndax ngay jëlee lu toll fukki hectare. yow kese man nga xam ne sax wala ñi nga xam dañuy liggéey ba bugg a dee. mënuñoo am sax 10 sur 10. loolu ñun bu ñu juddoo ba léegi ñu ngi liggéey. benn amuñu ko benn parcelle amuñu ko. waaw. te ba nu liggéey ba nu xàmmee ba léegi. waaw. liggéey rek la ñuy def. liggéey rek te amuñu sax 10 sur 10 yow kese nga dugg si politique yàggul dara. waaw nga commencé tabax ay yi moo ba nii di mel ni ay garab kooku yuy sax nga ni yow xaalis bii te nga ko liggéeyuloo ko ni ñu waxante dëgg xaalis bu ñu liggéey mënul sempi yi moo bul léegi-léegi
hectares yi nga xamante ni bii jël ngeen ko askan wi ñoo ko moom de keroog waxoon naa leen Ousmane Sonko ñëwoon Diomaye la àndal Diomaye ñëwoon kon Ousmane Sonko la àndal képp koo xam ne takk nga ci laale nga ci yet bii day dal la Pulo waaw dégg ngeen ni mu waxee xam ngeen ni mu waxee ni xol bu naqari kay Pulo man damaa seetaan foofu mbuur boobu nga xam mbuur 4 xam mbuur 5 waaw mbuur 4 foo taxaw ñu ne lii am na ku ko moom man damaa gis man suñu bëtt ma may waaw ñuy daanal ay kër yoo xam ne dafa bare ndeysaan ay nit dëkk fa keroog damaa tuur xéewal Pulo ak lu ma dëggal xol même man jooy yomb ma waaw man xam naa xol bu wow laa yor waaye keroog man tuur naa xéewal wala ndax lan Pulo benn nit mooy toog fële joxe ndigal ñuy raale ay kër yoo xam ni dafa dëkk koo xam ne yow am na benn paa boo xam ne ndeysaan dañuy moom avenir bi yëpp si kër gi la ko investi dëgg la ñu ñëw daaneel ko noonu Pulo dama leen di wax yéen ñi nga xam ne ngeen bëgg a toog muy dox waaw fii ay toog muy dox dégg naa ñu ay bërëngu muy dox wala ay génne muy dox jeex na tax Pulo dafa war a am kër c'est normal même bu amul 15 sur 10 mu am 10 sur 10 mu am sur 12 sur 10 loué bii dafa metti quoi saw dafa war a am parcelle waaw soo amul 15 sur 10 ma am 5 sur 5 baax na bul xeeb sa noos waaw zo dafa war a am 15 moom mën na am 12 sur 12 naam célibataire la normal moom célibataire waaw mën na am boobu waaw kon lan lañ bëgg waaw lan moo ñu baa doon di dëkk di siim cere buur quoi gars yi pourquoi ça man président ni muy def fu mu toll nii yoon voie bi mu jël nii man ñeex na ma loolu tous les chantiers na arrêté nee na ñëpp na arrêté ba ñuy saytu affaire bii quoi ba mu leer nee na léppay leer waaw bu kenn jël responsable tabax ku la jaay day luubal rek dañoo arrêté yëpp document yëpp arrêté nañ man maa leen ko wax man information bu ma leen jox information bu valable la Pulo suma xol day tooy waay àggali lii waay léegi daal yéen ñi nga xamante ni bii yéen a féete si nguur bi fi nekkoon laa wax parce que président dafa waxoon dafa am ay dossier yoo xam ne dem si teg sama conco quoi conco yooyu nag mooy feeñ léegi hectares yi nga xamante ni bii jël ngeen ko to moomu leen askan wi ñoo ko moom Sénégal yi ñoo ko moom gaaw leen ngeen delloo pour askan wi mun a jotaat seen suuf tey jii boo yore benn hectare nga jël sa milliards yi nga denc nga génne ko defar ay petit parcelle jox ko ñi nga xamante ni bii dañuy loué amuñu dëkkuwaay te ñooñu buñ la ñaanalee da ngay dugg aljanna falaa si doole mbaa direct hectares yi delloo leen ko de pour la may wax ak yéen de te wax bi mu leen di wax dee jëfe ko de wala boo xam ne nga xam ne bu la dimbali ma maa ñaan meleb waay tel da lay seetaan bu topp sa jikko te bu la dimbali ma maa ñaan ni baax tàggool rek baax na tàggool waaw jërë ngeen jëf ñu ngi tàggoo képp koo xam ne bii yaa ngi doon seetaan li nga xamante ni bii moo di Média Plus tey boo xoolee sax ni émission bi déroulé nga xam ne ñun suñu xol neexul quoi di jégalu bu baax a baax di leen tàggu ba beneen yoon jërëjëf waaw lil def maa yóbbante woon ak Joël Sew Pulo Aba timit wax ñu la yóbbante rek ak Carla ñu ne Tabaski bii mu ngi ñëw te ku ci nekk bëggu na xar xar yi dégg nga xar bu 100 rek baax na man moom xar bu ngande soxla garaawul xar 100 saw xar bu 25000 sax moom dina ko arrangé merci Dieng voilà kon mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee tey fi ñu mujjee ci émission bi dafa xaw a dëgër boo leen gisee sama kanam ngeen comprendre waaw tu dëgg di am mbégte bu baax a baax ci ñu ñuy seetaan gars yi comme ni ma leen ko waxee daw leen ngeen abonné yi ñun ñu ngi TikTok ñu ngi Instagram ñu ngi Facebook ñu ngi YouTube
ñu ngi fépp. ay góor. boo tapee Média Plus 221 rek. damay am TikTok bi wax nga. waaw TikTok bi. TikTok wax naa ko dañ koy comprendre moom bu déroulé rek déroulé la. di dëgg waaw kon nag di leen jox dig daje ah. waaw di leen wax ba benn yoon incha allah peace and love gars yi jaa ngeen jëf. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.